Bismillah imadore wa iwi kibarukem. Yaram bismillah imadore wa iwi kibarukem. Yaram bismillah imadore wa iwi kibarukem. Yaram kinyagal tanne fi arle fegalle. Musal ñaanal mi defi soriyene yeje be sey sale o jey yaramba yaram ki fi da jël toñi bakari wayna yeje be sey sale o jey yaramba wayna ku degal ne kam giselal muyirla yeje be sey sale o jey yaramba yaram ki bakan yi joyina bom gi malaye. Day defa tam ay pagnou dox dajé ngir ñoo xamné ñu yëkëti natt ak ñoo xamanteni dañen ndayalé wala ñu magalé len wala ñu mélé ñëkke ñoo yëpp dañuy defa dañuy fara defar pagnou té ma sha Allah fuñu defar mom day wotu wat di contant lool ci pagnou diiw tam amna diiw yu baax diiw témoron diiw ko xess ak diiw gu ñuul yëpp amna diiw goor parfum jigen yëpp amna té yëpp nak amna prix engro prix baax sax ak tam amna ay nuisette yu rafet xam mom neex na baxna ci guddik samedi dal am nañ tamit ay bagage yu secret dafa am jigen yu bax am na tamit savon yu bax savon yu dina ay pitti am na tamit ay sirla yo xam dina ay tas yep am na tamit ay afwa yu bax ay zel ay di bop yu bax yu may karaw yu dina karas yep am na poudre mesure bi tamit amna pompe bi amna poudre bi amna pompe bi amna gambe yep amna poudre mesure adresse nak moy marché Moussa Ndala place bi nek centre commercial bi centre numéro 15 Jakarta Téri numéro téléphone 77 121 21 48 76 121 21 48. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Commercial bi numéro 15 den wo yeen jigen ñepp rek fi ci boutique bi amna lepp
ci tàngaay bi nii nawet bi néeg yu guursee ak yooyu yëpp wóor dikkee fii dañ ko saafara bu sooba yàlla. Am nañ ay kii, am nañ ay déodorant poxutaan, déodorant ci tàngaay bi. Am nañ ay kii parfum de chambre, am nañ tamit ñu ngay xooja gowe. Am nañ lépp daal boo dikkee ñu defante yow yu baax. Am nañ tamit kii, am nañ tamit ay kii, am ay peñ dox daje. Boo dikkee daal ñu defal ba baax yéen ñi yor salon tamit en face. Am nañ kii, am nañ crayon yu baax. Boo dikkee ñu defante yow yu baax si tabaski yi, ndax tabaski ku ne bëgg naa defal sa bopp. Waaw, am nañ fi lépp. Am nañ déodorant poxutaan yu neex yoo xam ne nii du dañ si yére. Boo ko fóotee sax, du dañ. Waaw, di leen jox numéro téléphone bi pour ku fi bëgg a ñëw. Numéro 76 121 21 48. Numéro orange bi 77 121 21 48. Ah, boo defee noonu bu soobee yàlla di nga jot ci fii di seen boutique Thiouraye Touba Tawfeex, Touba Xewal. Ah, am nañ tamit ay kii yu baax. Am nañ tamit ay poudre yu baax, maquillage yu ànd ak kii yëpp. Am na couleur yu bari, couleur boo bëgg am na fi. Lii yëpp am nañ ko. Ah, am nañ tamit xeetu Thiouraye yu baax. Am nañ tamit nuisette yu rafet, nuisette yu rare, yu rafet. Boo dikkee fii nuisette boo bëgg am na fi. Am nañ tamit comme dara yu mag yi ñi am photo yi, boo bëgg rek am na fi. Boo dikkee macha allah fi ma jotagu seexu naa Thiouraye.